salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu mbokki jullit yi maktabu daawa bu jamaat Ibaadu Rahmaan lajnatu taraa'il hilaal ngir ñàkk am xabaar taxoon na ñu jàppoon ni motali fanweer waaye ginnaaw bi nag ay mbokki jullit dab nañu ak ay xabaar yoo xam ni wane na ni weer wi gis nañ ko ca Bambey ak ca Kaolack kon ci loolu kon dimanche le 1er mai 2022 day nekk bisu korité wa jazakumullahu xeyran. bismillahi rahmani rahim. assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. mbokk yi ñu ngi nuyoo ñëpp di wàccee ku ci nekk sa wàccuwaay di ñaanal ku ci nekk yàlla defal ko jàmm defal ko xéewal defal ko mucc. ginnaaw loolu ñu ngi yëkkati suñu kàddu ci ndigalu amiru xaraka di Cheikh Ousmane Gallaju Ka xafidahullah wa raahu ñuy xamle ne commission bi nga xamante ne moom mooy saytu weer wi toog na tey jii samedi ci ngoon ñu def suñu séntu yàlla def nekk séntu googu nga xam ne moom la ñu def lii mooy lañu ci jëlee am nañu xibaaru ne ci biir réew mi fii ci Sénégal am nañu xibaaru ne weer wi feeñ na fële ci Bambey ñu am xibaaru itam ne weer wi feeñ na ci Kaolack ci benn village bu ñu tuddee Bitéen su ko defee ci gox bi nga xam ne moom moo sëkkook ñun ay frontière ñu am xibaaru ne itam weer wi feeñ na ci Mali ci gox gi ñu tuddee Ségou ak gox gi ñu tuddee Massina ak gox gi nga xam ne moom lañ tuddee Yorosso. kàddu googu nekk ñu ngi ko jëlee ci ministère bi nga xamante ne moom moo yore wàllu lislaam ba ci Mali. kon xibaar yooyu ñu am moo ñu yóbbee ñu wax ne kon suba di dimanche di benn fan ci weeru mai moom mooy iidul fitre maanaam ci la ñuy def julli korite ñu ñaan jàkk yi nga xam ne moo topp alfalaah yépp amiru daawa ya fa nekk ñu ubbi jàkk yi kanamu jullit ñi ñëw julli si seen iid bu ñu sañoon nekk ñu xaw a yéexee julli bi ba dem ci 9h30 su ko defee bu boobaa ñu daal di def julli gi. kon mbokk yi lii mooy xibaar bi nga xam ne yëkkati nañu ko jëme ko ci mboolem jullit ñi ñuy ñaan yàlla nangul ñu suñuy koor ñuy ñaan yàlla jéggal ñu suñu bàkkaar ñuy ñaan yàlla teg ñu ci siraatul mustaqim defal ñu xéewal defal ñu mucc defal ñu ay weeru koor yu bare ki doon wax mooy seen mbokk Alxasan Diouf. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.